leen di nuyuwaat baax di leen ziar voilà concernant li nga xam te ne moom mooy nouvel document bi wala nouvelle juridiction bi bu ngeen duggee seen compte wala koo xam ne officiel na la ko comme nii voilà donc dañ leen demander pour ngeen signer document yu bees yi voilà donc ci loolu nag comme niñ ko waxee fii comme ñi nga xam ne dañuy inquiété wu part yi nga xam ne wala seen investissement yi nga xam ne defoon ngeen ko yooyu aussi yi nga xam ne njëkkoon ngeen ko jënd bien sûr jarul am benn inquiétude aussi loolu lépp ñoom conservé nañ ko voilà léegi li ñuy soxla ci ñun ngir ñu def ko mooy point yi bu njëkk bi mooy da ngeen war a signer contrat bu bees bi voilà ci section fan bu ngeen demee fi nga xam te ne moom mooy document bu ngeen wàccee ci suuf am na benn case bu ne foofu bouton boo xam te ni tey ko def nañ ci signer comme ni ñu ko defee woon avant rek voilà defe naa ñu bari comprendre nañ ko ci yéen voilà donc di nga xool ci sa biir back office su fekkee signé woo document boobu nag maanaam yenn fonctionnalité yi doo ci am accès pour muy leer donc xam leen li ñuy def nii pour ñëpp la donc ñëpp ko war a defaat voilà ginnaaw boo signé contrat boobu noonu deuxièmement ginnaaw boo signé contrat boobu noonu muy contrat d'investissement bi 24 heures yi ci topp dina am yeneen document yoo xam te ne dina disponible bu ngeen duggee ci document am na fu ñu bind avenant dinaa ci ñëw léegi yoo xam te ne tey document yoo xam ne dinañ ko générer foofu yooyu itam da ngeen leen war a signer en même temps donc ku ci signer te mën a lire aussi mën nga jël sa temps nga lire lépp lu ci aju aussi donc contrat yi nag ñaari comme quoi ay société internationale lañ donc c'est normal en anglais lañ koy def même vu que société de russe la aussi souvent dinañ ko bindaale en Russie voilà beneen bi itam surtout même comme que juridiction bi mu nekk Dubaï la donc yooyu yëpp anglais lañ koy bind léegi ki ko soxla mën na ko defal traduction moo xam Google traduction wala bi ni mel langue bi nga xam ne moom la ko soxla voilà léegi ginnaaw boo defee document yooyu comme ni ma ko waxee boo ko signé ba pare dina am benn icône boo xam te ni tey benn stylo maanaam ku yor genre loxo buy bind ni buy feeñ foofu nee na ci nga xam si mooy ci côté droite bi boobu itam moom ngeen ni xool dina am benn bu signalé wu foofu noonu voilà léegi xam naa dinaa ci ñëw léegi ci pratique bi ginnaaw bu icône boobu noonu loolu nag après 24 heures yi ci topp lay doon voilà yooyu yëpp da ngeen leen di signé muy document yi nga xam ne moom moo nekk foofee ci avenant dinaa fi ñëw tenk léegi wan leen ko voilà beneen bi itam ñu wax ne certificat d'investissement yi dina disponible at comme que bu ngeen xoolee jamono yi jàll yëpp dina disponible su ko defee nit ki nga xam ne déjà fay na pagam ba mu jeex mën na am certificat d'investissement bu mën na ko génne wala su fekkee sax dafa yëm jot a fay bu ko neexee mën na ci générer benn certificat automatiquement comme ni ñu ko daan defee bu njëkk voilà léegi nag ginnaaw bi ngeen ko defee loolu ñu ne seen montant totalu seen part yi aussi yi nga xam ne fayoon ngeen ko avant wala amoon ngeen ko xam leen ne enregistré nañ ko aussi waaw ci ay documents yoo xam te ne déjà enregistré nañ ko léegi nag yooyu dinañ ko diffuser aussi dinañ ko afficher boog waaw ci benn certificat boo xam te ni tey ci lay nekk voilà ci beneen structure benn boo xam te ni daal ci lañ koy def loolu lépp dina disponible ci foofu noonu section boobu voilà ñu ne xam leen ne aussi documents yëpp yi nga xam te ni tey am ngeen ko wala par exemple maanaam mooy wala yi ngeen njëkkoon a am ba tey moo xam yi ngeen njëkkoon a signé wala yi ngeen njëkkoon defar muy certificat d'investissement yi muy part yi ngeen jëtoon a enregistré ba pare ñeen yooyu yëpp mën ngeen leen fekk fi nga xam te ne moom mooy document ba tey voilà donc di ngeen leen fekk document ci seen back office bu ngeen fi duggee comme ni ngeen ko amoon possibilité aussi mën ngeen leen télécharger wala ngeen cliquer ci pour xool ko incha allah léegi kon pour ñu jàll kii bi dañuy cliquer fii par exemple ginnaaw bi ñu liiree parce que liir nañ ko xool nañ ko ba pare avant ñuy def commencer vidéo bi voilà donc loolu lañ expliquer maanaam procédure bi ñu war a entamer moom lañ expliquer fii voilà da ngay cocher fii voilà donc lii nag lu am solo la parce que itam ni ma koy waxee saa su ne lii lépp day gën a rassurer nit ki mais aussi daf lay gën a jox li nga xam te ni moom mooy crédibilité wu entreprise bi parce que entreprise bu mu mën di doon aussi territoire bu mu nekk dafa war a conformer wu ak conditions yi ne foofu wala ci wàllum juridique ci wàllum yoon nekk dans les normes donc loolu lépp nag wax dëgg yàlla lu baax la loolu lépp day joxaat aussi ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy investisseurs yi wala ñi nga xam ne ñoo ci nekk confiance bi voilà donc léegi dañuy cliquer fii voilà j'ai bien lu accepter les conditions voilà léegi bu ngeen ñëwee section bi ñu wax ne fi la ñu koy fekk da ngeen ñëw fii voilà ngeen ñëw document voilà donc yi wane na gis nga contrat bi d'investissement bi gis ngeen ko mu généré wu nii automatiquement comme ni ngeen ko doon defee avant voilà donc da ngay gis ne dina généré wu nii voilà gis ngeen ko moo nekk nii voilà léegi nag lii ni ma ko waxee léegi document yi dina disponible ba tey gis ngeen ko nii gis nga kon bii bokkut ak bi fi njëkkoon a nekk voilà donc bu ngeen ci cliquer gis ngeen ko ni ma leen ko waxee
dañuy bind sa tur yow mi nga xam ne yow yaa ko moom donc c'est automatique. moo tax dee leen def seen tur bi nekk ci seen ay documents comme ni ma leen koy waxee saa su ne voilà dañ koy def en anglais dinañ jël suñu temps aussi xoolaat ko moo xam par exemple comme ni ma ko wax ki ko soxla aussi bëgg ko lire mën na ko def li nga xamante ni moom mooy gis nga maa ngi xool nii sax mais tey def naa ne defuñ ko russe lépp en anglais lañ ko def donc c'est normal parce que aussi ni ma ko waxee lii mooy li normal maanaam société internationale yëpp donc c'est la même chose ci kii boobu la ñuy ëpp lu ñuy bindee voilà parce que anglais moom gis nga boo xoolee ba ci suuf di nga am signature li nga xam te ne mooy EUCOM bi voilà muy société bi nga xam te ne moom mooy seere surtout ci côté investissement bi muy nekk benn société d'investissement ak MLC donc seen partenariat donc gis ngeen ko nii ak signature ki nga xam te ne moom mooy PDG bi donc muy Ivan Saltanov investisseur bi aussi mi ngi fii donc document yi am ngeen possibilité wu télécharge ko boo ko bëggee signer manuellement aussi nga def ko voilà mais fii ni ñu koy waxee tit électronique ci électronique maanaam mën nga ko signer fii aussi voilà mën nga signer boo kosee fii su ma signer gis nga dina jàll léegi damay indil document pour ma xool ko voilà fii mën nga jël sa temps voilà nga xool voilà passe boo bëgg kii itam mën nga ko def nga capturer ko wala nga dem jëmmi document bi carrément moo xam par exemple fi nga xamante ni moom mooy ChatGPT wala foo ko mën a foo ko mën a traduire bu la neexee nga traduire ko foofu pour am possibilité wu yëpp li nga ci soxla nga am ko donc mooy yu normal la nag contrat yëpp nii lay def donc termes yi ak définition yi donc li nga xamante ni moom mooy àqu yelleef investisseur bi ak li dox digganteem ak entreprise beeg yëpp voilà donc détails yooyu yëpp dañ ko fii def lii nag duñ am temps di ko détaillé ci vidéo parce que vidéo bi day gudd mais l'essentiel dañ leen di wan étape yi ngeen war a suivre donc par exemple gis nga bi ci njëkk noonu termes yi ak définition moo ci njëkk fii ñu bind subject matter of the contract def ci aussi li nga xamante ni moom mooy acceptance and validity of the contract voilà maanaam validité wu contrat bi ak payment terms yi parce que ni ma ko waxee EUCOM boobu noonu loolu la moom mooy gérer boo xoolee paiement yi ngeen def faral def yëpp surtout ñuy utiliser carte da ngeen gis ne EUCOM lay doon comme xam leen par exemple affaire bi li ngeen di fay du dem ci biir plateforme bi direct déedéet mais day am banque spéciale boo xam ne tey foofu la ñuy dajalee mbir yi comme ni mu amee ci levée de fonds yi ngeen ko xam yëpp donc EUCOM moom mooy gérer loolu voilà donc niñ koy waxeeti condition paiement yi aussi def nañ ko ci donc loo léegi nag détails yi ku nekk yaay jël sa temps boo ko bëggee soxla boo ko soxla nga lire ko voilà léegi procédure li nga xamante ni moom mooy transfert ak li nga xamante ni moom mooy kii yi niñ koy waxeeti acompte wu li nga xamante ni moom mooy action yi voilà donc yooyu yëpp def nañ ko ci donc point yi nit ki itam mën na xool point yi ko gën a kii fii dina baax trop investisseur bi aussi xool ko voilà muy 5e point boobu noonu procédure aussi li nga xam ne mooy emplacement li nga xam te ne moom mooy ak li nga xam te ni moom mooy projet wu ak activités yi ci aju yëpp voilà donc yooyu yëpp dinañ ko ci def contrat bi ci gàttal xam leen ne loolu lañ ciy def voilà gis nga fii itam say droit ak say obligation yi nga xam te ni moom mooy partie yi ci nekk muy li seex diggante dox entreprise bi ak investisseur bi ak li nga xam te ne aussi moom mooy partenariat bi nga xam te ne moom yooyu yëpp dañ koy def voilà ku nekk nga xam sa àq ak sa yelleef voilà donc gis ngeen ko bu ci nekk point par point waaw voilà donc gis ngeen fii bu ci nekk dinañ ko def ngeen xool détails yi voilà mooy li investisseur bi am ci àq ak yelleef li mu war a def ak yooyu yëpp mi ngi ci mooy fu mu war a jaayee fu mu war a kii donc loolu lépp dañ koy dugal ci biir contrat bi voilà donc ak garantie yeeg gis ngeen donc yooyu yëpp dugal nañ ko ci garantie nag su ma ko waxee waxuma nit ki investisseur dañ lay garantie carrément doo perte sa xaalis déedéet voilà pour ngeen comprendre mais nag am na ay protection bien sûr voilà yoo xam te ne def ci am voilà donc document baa ngi nii léegi ku nekk mën na jël temps parce que taxu ko gàtt lool mais mën na xool yi ko ci kii wala ni ma ko waxee am résumé bi point clé yi nga xam te ne soxla na ko mën nañ ko résumer mën na ko am su ko defee mu daal koy mën a jël voilà donc mais c'est simple noonu ngeen koy defee léegi bu ngeen ñëwee bu ngeen kosee fii ngeen bës signer voilà donc boobu moo ci njëkk muy contrat d'investissement bi bii moom comme ni ngeen ko defee woon léegi ginnaaw boo ko signé ba noppi am nga possibilité wu télécharger le contrat voilà pour jël sa temps aussi mën a gën a jël sa temps pour kii ko moo xam lire ko wala pour niñ koy waxeeti
résumé beeg yëpp voilà. donc loolu nag bu ngeen koy kii day am information personnelle yoo xam ne aussi da ngeen xam ne da ngeen ko mën ngeen ko nëbb, mais ngeen soxla rek le contenu bi nekk ci biir document bi pour gën ko comprendre. ni ma ko waxee c'est normal aussi ci kii bi gis ngeen langue yi ci disponible ci kii bi bari na, mais contrat bi en anglais la, loolu aussi c'est normal pour ngeen bàyyi ko xel. voilà donc maa ngi télécharge document bi léegi avenant bi mi ngi nii. donc dans les prochaines 24 heures yi ci topp fii la ñu wax ne fii mooy avenant bi dina am yeneen kii yoo xam te ne dina disponible fii automatiquement, donc yoo xam ne aussi dañ ko war a signer. voilà gis ngeen ko nii voilà. donc yii yëpp bu ci nekk gis ngeen ko nii déjà am na yu fi disponible sax yoo xam ne dañ ko war a signer aussi en même temps. donc mën nga def fii voir l'avenant, boo cliquer dina la ko ubbil nga gis document bi, gis ngeen ko nii voilà. donc yëpp mën ngeen ci am accès, ngeen xool ko soog a continuer. voilà effectivement comme ni ma leen ko waxee li ciy nekk mooy parce que ICOM c'est normal parce que moom mooy gérer wàllum financement bi aussi ci wàllum koppar yi. MLC aussi parce que moom mooy entreprise bi nga xam te ne tey moom la ñuy wutal financement boobu noonu. fii investisseur bi en question aussi voilà. donc yéen a ko seq voilà. ni ma ko waxee nag yii yëpp yu ama am solo la. léegi nag mën ngeen ko xool benn par benn voilà. donc yii bala ma ko kii après man dinaa ko xool aussi ni ma ko waxee ku nekk nag sa responsabilité la, mën nga jël sa temps nga xool ko incha allahu rabbi voilà. donc yooyu yëpp gis ngeen ko document yi benn bokk ci ak sa morom. donc gis ngeen foofu ñu ngi wax risque yeeg yëpp aussi parce que yooyu yëpp dafay baax investisseur bi xam ko voilà. donc voilà objectif projet beeg li nga xam te ni moom mooy opportunité wu marché beeg voilà yëpp def nañ ko ci voilà. donc ni ma ko waxee détails yëpp nag duñ ci dugg voilà. léegi mën ngeen jël seen temps voilà. donc risque yeeg retour sur investissement ak légalité beeg yëpp mi ngi ci voilà. donc yooyu yëpp mën ngeen ko xool voilà. gis ngeen voilà bi moom day mel ne seen làkk bi lañ ko bind muy en Russie voilà. donc même anglais la ba tey voilà. kii consentement bi voilà. gis ngeen yëpp seen tur da ci nekk, pays bi nga nekk voilà. maa ngi jégalu ak information personnelle yi voilà. yooyu yëpp day généré wu automatiquement. lii lépp nag ni ma koy waxee day joxewaat aussi crédibilité wu entreprise bi parce que ni ma koy waxee du caagi ne da ngeen war a bàyyi ba lépp parfait pour ngeen ñëw, te pourtant ñun ñu ngi bëgg a yàgg ci projet bi. documents yi yëpp yu ci bari disponible gu mais au fur et à mesure ñuy dem loolu lépp dafa war a yu ci bari day disponible. nit ki li dox àqam ak yelleefam concernant ki nga xam te ne moom mooy investisseur bi yooyu yëpp mu war ko mën a am, ngeen bàyyi ko xel incha allah. donc kon noonu la c'est simple. xam leen ne yii yëpp da ngeen koy signer voilà. donc bi ngeen ñëwee ci documents yi ni ma ko waxee avenant da ngay def signer l'avenant, boo cliquer dina disponible pour nga signer ko. ñett la defe naa voilà. offre d'investissement bi la muy production bi ak lan offre d'investissement wu technologie bi voilà. donc fii dañ ko bind en russe comprendre ma mais boo cliquer ci biir document bi en anglais dina la wax exactement ban la ci voilà. mais yooyu yëpp ni ma ko waxee loo ci soxla rek mën ngeen ko traduire. donc moyen de traduction yi bari na. donc kon xam leen ne lii mooy li ngeen war a def voilà. ku nekk nag da nga ko war a def, yaa ko war a defal sa bopp. mën nga dugg sa compte nga def ko, ngeen defe ko comme ni ñu ko defee nii voilà. yii da ngeen koy signer, yii aussi ni ma ko waxee bii ak bii su fekkee am ngeen ko technologie bi war ma ndax lu ñu kii ñëpp la parce que par technologie du ñëpp ko am voilà. peut-être mën ngeen bañ a gis bii pour ñi nga xam ne yàgguñ ci voilà. donc ak bii donc ñett yi léegi bu ngeen gisee signature bi mi ngi nii voilà. donc bu ngeen ci gis mi ngi noonu voilà. mën nañ ko defaale sax voilà. donc attention, donc si vous savez modifier les données nangam voilà. fii itam voilà xaaral leen ma lire tuuti. Assurez-vous que de suivre une nouvelle procédure de vérification, mettre à jour les données après avoir passé la vérification. Il sera établi un avenant supplémentaire au contrat que vous devrez signer dans le rubrique avenant au contrat pour confirmer vos données. voilà. donc su fekkee itam loolu itam lu am solo, bu fekkee nit ki ay données am changé na ci diggante wala modifié na ko aussi daf ko war a intégré waat voilà. donc yooyu xam naa moom lañ may payelo attention noonu pour ma bàyyi ci xel voilà balaa maa signé contrat bi effectivement. donc loolu donc day laaj ni ma ko waxee après man ma jël sama temps yooyu yëpp pour vérifier ko. mais ku ci fekkee nag koo xam ne modifié wu say kii wala nangam parce que ñun am na ñu changé ci diggante bi moo xam passeport wala numéro voilà. donc yooyu yëpp day c'est personnel dinañ ko xoolaat dañ ci war a def ñu def ko
waaw mais c'est simple ginnaaw bu ngeen bësee signé dina leen ko andil nii gis ngeen ci suuf ngeen kose ngeen def la même chose voilà donc yooyu la voilà donc gis ngeen enregistrement des parts contrat de partenariat document du procès donc cadre yëpp mi ngi fi ngeen war a def yooyu yëpp après incha allah voilà donc kon c'est simple maa ngi jégalu waaw ku ci nekk ci yéen war na ko mën a def jafewul incha allah rabbi jaa ngeen jëf voilà comme ñu wanaat leen ko rek ba tey bu ngeen ñëwaatee fii da ngeen di ñëw fii ci kaw ci 3 traits yi ngeen ñëw fi ñu def document voilà foofu ngeen koy fekk contrat d'investissement bi signé nañ ko ba pare déjà voilà léegi avenant bi la ñuy ñëw comme ni ma ko waxee day am yoo xam ne comme niñ ko waxee su fekkee nit ki am na ay données yi am na yu mu ci modifié ci diggante bi après mu intégré yu mujj yi balaa mu ko def incha allah bu leen neexee itam mën ngeen cliquer fii rek signer tous les documents bu ko defee mu andi la ko nga def ko benn signature voilà donc loolu itam possibilité la voilà jaa ngeen jëf. deuxième partie bu vidéo bi xam naa après dinaa ko def benn vidéo xool naa documents yi voilà man xam naa après dinaa parce que dama changé passeport ci diggante bi loolu war naa ko modifier voilà léegi ni ma ko waxee léegi kon bu njëkk bi mi ngi concerné production bi voilà usine de production bi en Chine voilà léegi nag document bi xool naa ko vérifier naa ko donc pour bu ngeen gisee bariwaay bi loolu bu mu leen kii l'essentiel yi ci ëpp solo yi ñu taxañ ci biir te loolu lu am solo lu jaadu la mooy wane nañ lu aju ci li nga xam te ne moom production bi nekk en Chine ak par exemple numéro wu licence bi te yooyu amoon solo la moo xam maanaam entreprise bi nga xam ne ci lañ enregistré loolu voilà muy ci bii muy bu Dubaï bi voilà loolu def nañ ko yeneen yi sinon maanaam objectif projet bi la ak étape yi nga xam te ni projet bi am na ko ainsi de suite voilà waaw mais yi nga ñu xam ne moom mooy intéressé investisseur bi carrément business model bi yeeg yëpp def nañ ko ci ni ma ko waxee voilà ak tendance su marché beeg yëpp indi nañ ko donc mais yooyu mën na leen bañ a intéressé trop léegi bu ngeen bëggee xool voilà donc même yii yëpp détail la yoo xam ne dafa concerné projet bi voilà maanaam ñaata montant lañ nopp ngir lever ko defe naa bii bu ñu muy production bi 40 millions la donc loolu précisé nañ ko ci aussi loolu nag nekkul loo xam ne lu fixé la donc conditions yi mën na leen yóbbu ci ki mu gën a wàññeeku à tout moment wala mu gën a yokk waaw donc en fonction loolu aussi ci la ñuy xool pari day yokk wala day wàññeeku loolu itam ngeen bàyyi ko xel def loolu lépp bind nañ ko ci biir voilà donc validité wu aussi période investissement bi loolu itam def nañ ko loolu itam ça dépend voilà ci bu ñu atteindre objectif yi ñu soxla wala déet donc loolu itam préciser nañ ko donc dañ leen koy kiyal nii rek rapidement sans benn résumé lay doon voilà mais fii daal li ñuy soxla voilà procédure investissement bi loolu tamit voilà donc précise na mais ñun fii en tant que investisseur fii boo xoolee li ci yitteel dëgg presque mën na nekk fii muy risque bi voilà risque yi nag yi ñu précise effectivement lu normal la bi ci njëkk premier risque bi mooy mu nekk risque technique voilà boo xam te ni tey mën na ci am concerné jëmmi technologie bi nga xam ne moom lañ def yoo xam ne technical problème daal maanaam ni ñu ko waxee problème technique su ma ko mënee tuddee doon ñaareel bi mooy réglementation risque yoo xam ne ci wàllum réglementation la muy structure de santé yi nga xam ne moom am ci côté boobu muy autorités yi par exemple fu nekk boo kii da ngay def ay demandes aussi pour ñu accepter la wala pour nga am seen am fay brevet xeet yi nga xam te ni moom la ñuy faral di déposer ci dëkk yi voilà ñetteel ba parce que yooyu itam parfois jot ci léegi wala yu ni mel parfois mën na jafe parfois par exemple ni ma koy wax par exemple lu mel ne su ma doon joxe exemple lu mel ne Binance ne bari na ci yoo xam te ni tey fu mel ne Europe daanaka dañ leen fa xaw a bloqué voilà donc noonu lay amee ci kii bi par exemple loolu règlement Union européenne mën na par exemple wax nangam ma ko la nangam wala beneen zone beneen bu mën di doon donc ci ko bu ñu waxee ci risque yu li nga xam te ni moom mooy régulatory risque yi donc ci côté boobu la financier risque aussi maanaam risque financier aussi boobu itam mën na am ci risque yi la bokk compétition aussi muy ni ñu koy waxeeti concurrence bi voilà donc yooyu mooy yi nga xam te ni tey mooy cadre risque yi nga xam ne si nañ ko mën nañu citer yeneen aussi yoo xam ne mais loolu yëpp nag investisseur bi aussi bien sûr dafa war a conscient ci loolu yu mën a am la parce que ni mu amee ay possibilité wu aussi am ci xaalis bari noonu la amee risque loolu moom defe naa voilà comme ni nga xam ne boo tegoon sa domaine commerce rek ni nga ko mën a defee mais yooyu yëpp mi ngi ci kon voilà donc defe naa li ñu gën a yitteel mooy comme neex kon mën nga capturer lii nga traduire ko defe naa wala tënkal nañ leen ko sax voilà noonu itam dina ni ñu waxee ci risque yi noonu la ñu waxee mën a waxee aussi ci retour sur investissement voilà donc moom lañ def fii aussi maanaam li nga xam ne investisseur bi mën na ko amaat donc yooyu lañ ci préciser dinaa ko document bi li la ciy yitteel dëgg-dëgg yooyu lay doon
voilà. Sinon yeneen détails yi ci bari yu ñu ciy wax daanaka wax nañ ko ci présentation yi, wax nañ ko sax même ci biir back office bi préciser nañ ko waaw. Ni mu amee ci production bi noonu la amee ci technologie bi, contrat wu technologie bi aussi la même chose voilà. Boobu mooy Dubaï bi. Fii boo ñëwee gis nga danañ def la même chose voilà, donc la même chose la di ma koy waxee fii. Yooyu yëpp wax nañ ci technologie bi, seen objectif biñ ci amoon, opportunité wu marché bi ainsi de suite voilà. Gis ngeen business model beeg yëpp ñëw nañ ci voilà. Structure bi aussi yooyu am solo la, ak le montant à lever bi ñu xam te moom lañ fixé woon, boobu moom mi ngi nekkoon ci 20 millions de dollars. Defe naa boobu moom passe boobu clôturé nañ ko daal ci gàttal voilà, nekkatuñ fii itam bu ngeen ñëwee defe naa même risque yi lay doon ci côté boobu. Gis ngeen technical risk, regulatory risk, financial risk and competition. Compétition bi ñu ko waxee nag moom mooy effectivement concurrence bi, parce que du ñoom kese ñoo fi nekk. Defe naa bu ngeen liiree tuuti sax ñu ngi wax there are competitors in the glucose monitoring market that may offer similar solutions at the competitive price voilà. Donc loolu nag moom ni ñu ko waxee ñi ñuy compétir la, donc loolu nag moom, mais loolu nag moom ci l'entreprise bi moom c'est à eux de faire le job voilà, su ma ko mënee tudd noonu voilà. Ñoom ñoo war a def li nga xam mooy def muy concurrence marché bi, étude du marché, prix yeeg yooyu voilà. Mais yooyu itam donc ay aspects la yoo xam ne mën na mën na nu ñu ko waxeete mën na jur ay mbir yoo xam ne ci côté risque voilà. Donc moo xam ñi ngay compétiral ainsi de suite voilà. Donc yooyu la fii itam comme la même chose ni ma ko waxee léegi, retour sur investissement dinañ ñëwaat nañ ci ainsi de suite. Donc boo xoolee ñaari documents yi yëpp ni ma ko waxee presque ñun loolu moo la ci xaw a yitteel voilà. Fii nag moo nekk boo xamante ni tey ku ko mën a mën nga ko lire concernant les données personnelles voilà. Voilà fii mooy bu mujj bi voilà. Consentement wu nit ki aussi ci pour mu confirmer que ni moom si jëm boppam effectivement moo d'accord ci jox, bu ñu sukkandikoo ci loi par exemple maanaam ni ñu koy waxee am na consentement que ne Unicom Fesco bi nga xamante ni tey moom moo nekk en partenariat ak li nga xamante ni moom mooy MLC te levée ni ma ko waxee wàllum levée de fonds bi di jaar ci ñoom. Jox na la ko fii itam yu am solo luy wane gën a wanewaat crédibilité bi ni ma ko waxee muy seen numéro licence bi nga xam ne c'est vérifiable aussi joxe na ko. MLC aussi la même chose joxe na tam même fi mu nekk maanaam siège bi fi mu nekk exactement nga xam ne mënees na ko xool. Bu MLC bi aussi la même chose. Bu ñu sukkandikoo ci ñaar yooyu maanaam muy Unicom bi ak MLC bi sukkandiku itam maanaam ci seen maanaam ñaari sociétés yooyu ak fi ñu nekk ak nangam ci luwaawu Dubaï ci wàllu boobu noonu ci wàllum protection de données ainsi de suite nga wax ne voilà yow yaa ànd nga ci jox li nga xam te ni tey maanaam sa données yi nga xam ne moom nga dugal ci biir mooy xam sa tur sa sant sa date de naissance ainsi de suite voilà. Donc yow yaa ci ànd maanaam sa consentement la voilà maanaam yaa ci ànd. Loolu tax moo maanaam signature bi muy document bu mujj bi pour loolu la, donc mënuma wàcc parce que données personnelles mi ngi ci voilà. Léegi pour loolu la document bi, donc moom it ku ko mën a lire bu la neexee mën nga ko ki xam les détails, parce que yii moom ni ma ko waxee daanaka ñu bari ci yéen mën ngi ko même bay dugg léeg-léeg yenn sites yi ci internet dañ lay wax accepter les conditions voilà maanaam général wala nu ñu ko mën a tuddee waaw même ba ci WhatsApp wala Facebook, donc loolu mën ngeen ko voilà. Donc kon yooyu la mën ngeen ko signer bu ngeen ko xoolee ba pare voilà. Léegi man yii moom mënaguma parce que dama am lu ma war a modifier ni ma ko waxee léegi suñu passeport et tout yu ci sensé waat voilà. Donc après dinañ ko signer, mais bu ngeen ko bëggee signer bi gën a simple bu ngeen defee signer tous les documents di ngeen ko def yaakaar naa comme benn signature wala ngeen signer ko benn par benn bu ngeen cliquer fii boo ñëwaatee cliquer fii signer le venant, donc signer le venant mu jàll voilà. Kon loolu moom moo nekkoon deuxième partie wu kii bi voilà. Donc dañ ko arrêté woon pour xool ko pour mën leen defal sax benn résumé ci wàll boobu. Jaa ngeen jëf voilà, yàlla nañu suñu borom defal tawfeex incha allah. Jaa ngeen jëf voilà. Léegi nag bala maa daaneel su loolu jàllee aussi di ngeen gis kii dina kii boobu enregistrement départ moom it ginnaaw bu ngeen signé document yooyu itam dina ñëw voilà. Donc loolu après waxoon nañ ko ci def naa leeral naa leen ko ci début bi voilà. Yooyu dina disponible bu ko defee loolu itam ngeen mën ko defee incha allah. Parce que après dañuy wax dans les 24 heures à suivre rek, donc dans les 24 heures à suivre maanaam ci biir 24 heures yi gën caa sori loolu maanaam mën nga ko def ba après rek gis kii bi comme contrat yi nii comme ni ñu ko waxee woon daanaka dañ ko def gis ngeen bi ñu ñëwee automatiquement fekk nañ mu disponible nga xam ne mën nañ ko signer nii automatiquement voilà. Jaa ngeen jëf.